ñu sant yàlla julli ci Seydina Mohamed sant suñu ñaari waajur jaaji su ma fi toogoon ba suba di wax duma pare ci moom waaw yaayam mën na wax ñu ne yaay la man bàjjanam laa te bàjjan mooy baay te kàddu baayam am na ñu ko dégg seen TV ñoo na fi dégg nañ dañu wax jaaji maag baayam bokk ndey ak baay waaye wallahi lazim jaaji jëmm ji moo fi nekkoon waaye jaaji kilifa la woon ndax ci ay waxam ak ci ay kàddoom ndax dëkkandoo yi mën nañ koo seede tey boo jëloon sa micro bi dëkk ko dëkkandoo yi fii ba ngay egg taliba di jël teer benn baat lay doon xale bu yaru du siggi xool nit waaw man de wallahi lazim lu ma bett la ndax jaaji yar laa xam ci moom bëgg liggéeyam ak ay magam presque mooy ba moom la moo mujjee juddu ci doomu yaayam yu mag waaye ay magam la topp ay magam yi kenn du fi yendu ñoom ñëpp ay kii lañu sëfoor lañu moom ministre la jox ñëpp cër ba mujj barki de démb imaam bi fi yendu imaamu koñ bi fii la yendu jooy ba rangoñam di dal mu ne imaamu koñ bi mu ne fi barki dem daf ko defaraloo ay ban mu war koo fay mu ne ko baangu daara mu ne ko waxal ñaata mu ne tàllal naa la ñaan laa soxla mu dem yoonam xale bi seede bi benn la waaw tey de lañu am ci moom lu ñu metti waaye ñun man moom wallahi la azim yàlla laay waxal sama bàmmeel laa tiim jub laa xam ci moom yar ak teggin ak bëgg ay waajuram waaw man xeex bi man dëkkuma fi man bàjjalam naa maa yaa bokk ndey ak baay waaye man Ndoyeen Sébikotane laa dëkk benn village bu ñuy wax Ndoyeen foofu lañ ma woowe ne ma lii am na ba ma ñëwee boobu ba léegi nag amuma ci benn renseignement ki ko rey papam fii la ñu dëkkoon ñun ñoo enfance ay kër ñoo yaroondoo xaritu papam la ki ko rey papam ak papi jaaji duñu tàggoo su ma ne laa bañ ne suba la am ñoo bokk attaaya mu fekk papam atelier non xaritoo bi moom wóoruma parce que man jaaji xam naa ay xaritam tey xaritam yi boo ñëwoon fii tey dinaa leen seppil barki démb ba léegi lekkuñu naanuñu tey mën nga leen dem léegi nga fekk leen fee ñuy segg café nga dëkk leen micro bi xariti jaaji barki démb ba léegi fii la ñuy fanaan ci ëtt bi ak pantre bi lekkuñu naanuñu ak seeni waajur man xale boobu yàlla sedd na ne xaw ma ko xam naa papam xam naa ko xam naa yaayam xam naa ay maamam ndax ñu fii la ñu judd fii la ñu nekkoon teer bee leen fi dindi papam ak Moussa Ba ñoo bokkoon classe CM2 ak papi jaaji ba tey tàggoowuñu waaw ba keroog ba affaire bi amee papi jaaji papa ji am problème kii papi jaaji dafa sol daalam dem ca kër ga war nga xam ne ñun ñooñu jàmm lañ séq ak ñoom voilà jàmm lañ séq ak ñoom ndogal nag ñëwoon te tey li ci yow du ci sa doom ñëpp xam nañ ko bépp jaboot tey ku am yom doom rek lekkatoo naanatoo tëddatoo nelawatoo waaw lii nag tey lu tey tolloog tey weer doo xëy déggoo rey naa man li may wax justice Sénégal wax naa ko sama kër wax naa ko fu ne parce que man depuis ba dee bi amee Pikine gannaaw raay presque du ma toog bés jooyu ma saa yu ma seetaane sama téléphone ba sama doom bu góor bi barki dem da doon julli mu dog julleem ay ree mu ne ma bu dee yaa ngi ci TikTok bi di nga gis waali te tey xale bi dee ak waali dañoo méngoo ñoo nuroo ay jëmm bon ma xamoon naa ne lii def am na lu ma xanaa lii moo ma koy fayal waali saa yu ma xëyee xool sama TikTok wallahi la azim su sama bët tegoo ci ma sama rangoon tuur sama doom ju góor ne ma yaay di nga sonn de fekk yaa ngi tiim TikTok bi di nga gis waali barki démb ak tey la sama xel génn ci waali ba mu dalee sama doom waaw te bul bi ndekete bul bi ci man la jëm si ñaata tey lu mot tey weer toog ngeen jour déggul leen rey na bi yàlla mu nag moo yoru bakken yàlla nag bu ñu jël lépp sëf ko bu ñu jël lépp ba mu ñu sàkkee dañoo may xel may ñu xalaat waaw xale yi waajur yi nañu def si ñoom bu ñu waxee ñu ne waa d'accord sonn nañ ndax man jur naa xam naa sonn nañ trop waaye am na loo xam ne boo mënul jox ko ñi moon boo xëyee gis sa doom am benn melokaan ngay gis si moom nu mu melul woon muy soppeeku wala say dëkkandoo tey ku am dëkkandoo yu baax yow boo tegul sa doom ci mbedd bi dina am ku ñëw ne la gis naa sa doom di def nangam ci mbedd bi mais bu ko toogee
loolu la ñuy wax dañ naa dafa bëgg a yàq sa waaye yaay ju baax du def loolu tey bu sa dëkkandoo ñëwee say nit ki war na xàmmee ay dëkkandoom am na sa dëkkandoo xam ne nu muy ñëwee sow ne la sa doom gis naa muy def nangam ku la bëgg la bu la waxee loolu nga seetlu sa doom yaay mën na see papa sax mën na parce que papa moom amul temps mais yaay lu doomam nekk xam na ko bul sonn yaay ju nekk nit de lu doomam ne xam na ko parce que doom bu sa soppeekoo rek xam nga ne soppeeku na bu sa doom soppeekoo nga wax baayam mu të nga wax ay magam mu të nga wax ay rakkam mu të dénoncé sa doom yow looy doyee lu lay jaaxal ah léegi nag ñu bon ñi di def jëf ju bon ñu ngi rey doom yu baax yi waaw ñu ngi rey doom yu baax yi waaw parce que tey boo defee say jëf ba pare nga daje doomu jàmbur ku yar nga rey ko perte na yow amaloo sa société njëriñ rey nga ko waroon amal société bi njëriñ nit bu gisee si doomam wallahi la azim parce que nit ki yow lay dimbali ki ñëw ne la sa doom mu ngi def lu bon yow lay dimbali yow wax nga papa mënul xale ku nekk xam te dañoo dëgër bopp wax nga yaay mënul wax nga ay mag mënul demal dénoncer sa doom boole kaak ñoo xam ne buñ ko toogloo mu toog buñ ko waxloo mu wax ñu soppi la sa doom lii laa xam jaaji nag maa ngi koy ñaanal yàlla na eggale ndawam àllaaxira wallahi la azim wallahi lu waay wax ci jaaji ni xale bu yaru la yàllaa ko wàcc woon war ñu ko rek yóbbu ko demal introsé dëkk bi yëpp wala nga dugg fi nga introsé jaaji ngeen xamul ci moom